asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént téléphone ba dañoo ñëw ci gént yi nag xam ngeen ne téléphone appareil bu am solo la boo xam ne ci la ñuy jaarale ay kàddu di ko déggante nit ci diggante barab yu sore téléphone nag ki ñuy wax Antonio Meucci wax nañ ne moom moo ko créé maanaam ñu ngi koy reconnaître ci création de 2002 officiel 2002 11 juillet 2002 ki nga xam ne nag moo ko mettre en œuvre maanaam ki nga xam ne moo jëfandikoo xam-xam Antonio Meucci bi ba mën a taxawal téléphone moom la ñuy tuddee Alexander Graham Bell ñu bari nag moom lañ xam waaye ki nga xam ne moo joxe xam-xam bi nag moo teg xam-xam bi dem bàyyi ko fi ba Alexander Graham Bell mi mën ko utiliser ba mën a defar téléphone mooy tudd Antonio Meucci ab italien la. xam ngeen ne téléphone nag bokk na ci création yi nga xam ne yu am solo la ci al asr al hadis maanaam ci civilisation moderne bii ñu nekk ndax dafa bari yoo xam ne moom téléphone da ko noppal ci doomu aadama yoo xam ne ay coono yu baree bare yoo xam ne daana ko daj téléphone bu ñëwee mu wàccel ko coono yooyu yombal koo xam ne yombal gu yéeme la ci fànn yëpp ndax téléphone bokk na ci li nga xam ne sakk nan na heure de travail bi nga xam ne nit daana ko daj ci ab liggéeyam téléphone bokk na ci changement bu mag bi nga xam ne indi na ko ci relation internationale ak ci relation commerciale bi nga xam ne adduna bi dañ koy jokkalante nga xam ne adduna bi sax du ko mujj def muy benn dëkk. téléphone ci boppam bokk na ci liy sabab kaaraange ak sécurité ak lu ñuy tuddee intervention rapide comme lu mel ni ak lakk boo amee nga xam ne da ngay woote rek balaa mat 1 minute 2 minutes sapeur pompier ñëw wala boo gisee ku feebar nga woote ambulance urgence ambulance daal di ñëw wala boog nga gis kuy def crime fi saase nga woo police ñu daal di teew yooyu yëpp jumtuwaayu téléphone moo ko man te loolu ndimbal lu rëy la su moom téléphone nga xam ne da koy liggéey ci wàllu sécurité. téléphone dafa yombal relation ci diggante réew ak réew ba ci relation diggante nit ñi sax ci seenu dundin nga xam ne mel na ne léegi dem ba maanaam téléphone mënee su koo ñàkk ci dunduk doomu aadama ndax gis nga réseaux sociaux yi nga xam ne moo xew sax ba ci waxtaan wi ñuy def ak yow téléphone moo ñuy dimbali ñu mën koo def ak yow ci jaarale ko ci réseaux sociaux moo xam TikTok la moo xam Facebook la moo xam yeneen application la. téléphone sax dafa yombal diggante famille lu mel ni moodu yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew suñ diggante ak ñoom ay junniy kilomètres dox ci ñuy mën di nemmeekonte ñu mën di gis seen njaboot te loolu su téléphone amutoon lu jafe-jafe lay doon ndax ci ay jamono ay leetar yoo xam ne danga ko daa yónnee mu def ay 1 mois nga soog ko jot léegi nag fi saasi rek ngay xam ku nekk ci lam nekk ci sa njaboot nga mën a wax ak moom jàkkaarloo ak moom te loolu ci téléphone nga koy jaarale. téléphone bokk na ci li sakkanal dunduk doomu aadama maanaam temps bi daan perdre ak alal yi ñu daan ñàkk ci yeneen fànn yu baree bari comme lu mel ni tukki boo bëggee réserver sa biir néeg ngay toog def sa réservation jënd li ngay jënd ci lépp ci téléphone nga koy defee doo génn sam néeg kon mën nga ne téléphone bokk na ci li dimbali sax ñi nga xam ne jànguñu mënuñoo lire français wala anglais nga xam ne li ci ëpp wala sax arabe nga xam ne jànguñu de seeni business ñu ngi koy mën a doxal ci téléphone nga xam ne dafa yombal seeni mbir ci diggante wax ak wax rek kon téléphone njariñam yi bokk na ci création yi nga xam ne moo gën a indi révolution ci suñu temps bii ñu nekk nga xam ne mën nga ne daanaka dundu doomu aadama jamono ji kenn mënut a ñàkk téléphone
téléphone nag cosaan li baat bi ñu ngi ko jële ci haatif mooy ki nga xam ne day wax te jëmm ji duñ ko gis. xanaa sax léegi ci application yu bees yi nga xam ne léegi mën ngay wax ak nit di jàkkaarloo moom. haatif nag ñaare jinne dana koy def. masalan nga nekk ci diggub àll ngay dégg luy wax ak yow, wala sax nga nekk ci barab bu wéet moo xam sa kër la wala feneen nga jekki-jekki mel ne dafa am lu la woo wala mu woo sa tur. loolu haatif daf koy def, jinne da koy def. haatif tamit lu mel ne rawxaan daf koy def, di ci gën a bari mu lay déey ci sam nopp, wala soo dee faral di dugg xalwa am na ci ñoo xam ne bu ñu tàmbalee rek rawaan bi day ñëw haatif leen. na nga xam ne haatifu rawaan nag lu gàtt lay doon, ñaare du weesu ay baat, ñaari baat ñetti baat moo daal di dem. am na nag lu ñuy tudde ci irsaalul haatif bu dee ci lasaraar, te mooy sirru yoo xam ne da nga koy jëfandikoo ngir tiital sab noon bu tëddee guddi gis la ci ay melokaan yu yéeme nga xam ne day xëy raglu. yooyu tegtal yooyu ñu ngi koy def ci wàllu lasaraar ba tey irsaalul haatif la tudd. haatif tamit nitug yàlla dina koy def ngir dimbalee wala ngir arto wala ngir xibaar. moo tax ñuy wedd baatin lu ñu xam bariwul, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru fi nuurillah. dee leen bàyyi xel ñawkab jullit bi mu ngi ci jublu baatinu jullit bi, ndax day xool ci leeru yàlla yi lay tibbe. te lu mel noonu xissatu saariya mi nga xam ne siiw na lool, saariyatul jabal siiw na lool, doy na ci misaal. ndax saariya ibnu zanim kenn la woon ci njiital xare jullit ma ci ñi nga xam ne ñoo daay jiite xare jullit yi ci jamonoy Seydina amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab, te mu bari woon barab yu mu ubbi rawatina ci biladul faris. saariyatu ibnu zanim kenn la woon ci kilifay xare, maanaam ñi jiite woon soldaar yi ci jamonoy amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ci boori biladul faris, nga xam ne ñaare waa perse yi barab yu baree bari ci ahlu Umar ibn al-Khattab moom saariya moo leen ubbi. moom nag dafa masoon a toll ci barab bu ñuy wax naaw hand mi ngi ci perse. léegi nag noon yi gaw ko ba xaw ko jekku ca jamono booba ca Madina, dajeek Umar ibn al-Khattab taxawoon ci minbar ba yowmul jumaa di xutbam jumaa. mu jekki-jekki rek wax ca kaw li kaw ne yaa saariyatal jabal, maanaam yow saariya làqatul ci doj wi. te diggante Madina ak Perse nangami junni ci kilomètre la. te jamono ba mu koy wax saariya dégg na ko ba làqatu ca doj wa ba mucc ci noon ya. ginnaaw bi mu ñibbisee nag ñëw Madina, moom saariya ci boppam moo ko nettali Omar ibn al-Khattab ne ko yaa amiral mu'minin takaasara al-uduw ala junudil muslimin wa asbaxna fi xatarin azim fa sami'tu sawtan yunaadi yaa saariyatal jabala daal di ko koy wax. mu ne ko nag ca boobee hinda izin iltaja'tu bi ashaabi ila safhi jabalin wattaqasu zirwatahu dir'an lana yaxmi muaqaratal jaysh. mu ne ko nag bi ma déggee kàddu googu te mu nuru sa kàddu lool, ci laa làqatu ca doj wa. nga xam ne kon loolu firaasa la, kon loolu haatif la, nga xam ne lu yéeme la. te xew diggante Omar ibn al-Khattab ak Xaarisa mii nga xam ne moo ko yónnee woon ca Perse doon xare. kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax baatin moom ak mooy mbooti yàlla la yoo xam ne moo koy defal ko soob. te loolu sax man nga ko jàngat ci beneen xissa ci Abu Bakar radiyallahu anhu bi nga xam ne demoon na ba taraayu faatu bi mu wooyee sayyidatuna Aïcha di ko xamal ne
alalam ni la toll ak ku ci nekk lang ca war a am ba mu eggee ca soxnaam su ndaw sa ñu tudde ko Xaarija mu ne ko sa tante ji di Xaarija day jortu naa ne dafa wan lor te jortu naa ne yaakaar naa ne doom ju jigéen lay am ci la waxee ne innahu ulqiya fi nafsi anna fi batni binti Xaarija jaariya te loolu muy lu yéeme te ginnaaw bi fi Seydina Abubakar jugee xale ba bam juddee jigéen la doon kon loolu xam nga ne baatin la te loolu nag ba léegi day wéy ci nitu yàlla yi xanaa kay baatin moom dañ koy jiiñ koo xam ne amu ko wala ñu baree bari di ko woote woo te jegewuñ ko waaye nag lu ama am la yàlla nga koy defal ay nitam kon mbokk yi bu ñëwaateeg yow incha allah danañ la may ay takk-takk ci téléphone ak ci xaatim moome yu am solo yoo xam ne danga ko mën a jàppat téye ko waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu